waaye ñu ndokkeel itam ci guddi gi membre Moustarchidine yi yépp ak Moustarchidaat yi. coono bi metti na mais leneen amu fi waaw coono bi metti na waaye leneen amu fi loolu la yàlla dogal te comme yàlla def na yéen a ngi ci sur la bonne voie li am solo rekk mooy ngeen continuer ndax da ngeen dul gis lu ko tane ñu ngi leen ci encouragé ci turu Seyid Cheikh Ahmed Tijani di ñaan yàlla gën leen cee jàppale ci biir gën leen cee jàppale ci biti di ndokkeel ñépp fa tabarakallahu ñi fi teew ak fu nu mën a jóge ak tarixa bu nu mën a bokk ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi